seen chaîne bi di Diaw Fall Fara li ko tax a jóg mooy xamle sëriñ bi xamle it njàngaleem sëriñ bi bu ngeen bëggee abonné ci Diaw Fall Fara dem leen YouTube ngeen bind Diaw Fall Fara bu ko defee ngeen daal di bës cloche bi Diaw Fall Fara ñooy ñaanal sëriñ Mountakha Mbacké Bachirou mu yàgg fii lool te ànd ak wér. a'uuzu billahi min ash-shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñi ngi ndokkeel ñëpp ci at mu bees mi ci bés bu màgg bi di bésu tamxarit di baal xaq ñëpp di baalu ñëpp di ñaan yàlla mu boole ñu jéggal barkeb alquraanul karim ginnaaw loolu ñu ñëw ak yéen ci ay leeral kàddu yoo xam ne mi ngi bàyyeekoo ci alxaaji Moustapha Guèye mu mel ni daaw ci waxtu wi kàddu yu ni mel jóge woon na ci moom di tasaaro ren loolu baamtu na waaye jaaree ci soxna soosu defe naa Fatou Bintou Diop mu jokkook moom di ko laaj ak nam koy laajee nga xam ne da ngay yëg bu baax a baax ne am na lu ne ci ginnaaw aji laaj ji ak nu mu bëgg kii tontee ko ni kàddu yooyu yëpp nag dafa jëm ci tamxarit muy xew-xew boo xam ne bu ñu xam la ci lislaam waaye nam waxee am lu ca mat a leeral ci lañ bëgg a ñëw ak yéen mbokk yi tamxarit bés la boo xam ne kuréeli lislaam yi jullit ñi dañ cee def ñetti xaaj maanaam dañ cee wuute mën ngaa wax ne ñetti xaaj la ñenn ñi ëppal ñenn ñi yéesal ñi ci des nekk ci diggante bi te mooy nekk ci ak njub masalan am na ñoo xam ne tey bu tamxarit jotee danañu def ay yëf ak yëf yoo xam ne sharia jàngalewut ko xamut ko bokk na ci wër gi aw nit di wër di def li ñuy tuddee taajaboon ñenn ñi dañ koy booleeg di jàng suuratu najmi waaye ci anam gu doy waar ànd ak ay yàq ak yu ñuy dugal ca biir jàngin woo xam ne wuute na ak dëgg-dëgg nañ war a jàngee alquran ñenn ñi sax di ci boole ay tëgg ki fecc wala ay góor yuy sol yére yi jigéen ak jigéen ñuy sol yére yi góor ak yeneen xuraafaat yoo xam ne xam nañ ko bu baax a baax ci réew mi te sharia gërëmut ko am na ñoo xam ne it seen tamxarit dañ ciy feeñal naqar ba mu yóbbee leen ñuy dóor seen bopp wala di tuur seen deret loolu nag dëgg-dëgg la gënoon daal mooy bu ñu demee ba mënuñoo ñàkk tuur deret ngir yàlla nañuy dem ci hôpital yi di mayee deret doy na leen sëkk te def ko ngir yàlla am ñoo xam ne nag dañoo yéesal maanaam tamxarit dañ koy yemale ak yeneen bés yëpp di wax ne lenn rek lañ ci war a def mooy woor ko leneen lu dul woor ko bidaa la lu mel noonu la Moustapha Guèye wax muy kàddu yoo xam ne sa dëgg-dëgg wuute naag li sharia jàngale lan la sharia jàngale mooy tamxarit bés la bu màgg bés la boo xam ne njëkk lislaam sax xeet yi mu fekkoon ci kaw suuf dañ koo yittewoo la koy firndeel mooy sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha xadis yi ma lay wax yëpp yaa ngi koy fekk ci saxiixul Buxaari ak saxiixu Muslim dafa wax ne yonent bi daana woor yawmu Ashura ba muy nekk màkk njëkk muy gàddaay di dem Madina bés la boo xam ne waa Quraysh ca jaahiliya ga njëkk lislaam dañ ko daan woor kon bés la buñ xamoon di ko bàyyi xel yonent bi mu gàddaayee dem Madina fekk yahudi yi it def ko bésu feet di ci woor mu laaj leen ñu ne ko bés bii la yàlla musaloon Muusa ci la labaloon noonam ba Firawna mu woor ko ngir sant yàlla moo tax ñu nit dañ koy woor santle ko yàlla yonent bi xamal leen maanaam laajut leen ngir jàng ci ñoom daf leen a laaju kuy jàngale xamal leen ne ñun ñoo leen gën a yey ci Muusa continuer di woor tamxarit di digle ko woor nam ko doon defee jullit ñi nekk nañ ci loolu ba at mu mujj muy atum fukk ak benn ci gàddaay gi ci la sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne bu ma fi déwén fekkee danaa woor juróom-ñeenteel muy taasu'a ak Ashura bi mu daan woor kon bés la bu màgg waa Quraysh yu yittewoo woon nañ ko yonent bi teel na ko wut yittewoo woor ko sax farata la woon lu war la woon ca njëlbeenu lislaam bi weeru koor ñëwee lañ dindi farata googu farata ji léegi mooy weeru koor bàyyi fi Ashura kum neex woor kum neex bàyyi yahuud yi yittewoo woon nañ ko muy ahlul kitaab kon loolu loo ciy jàngee mooy bés la bu màgg boroom xam-xami lislaam yi ñu bari bind nañ ay xew-xew yoo xam ne mi ngi xew ci bésu tamxarit waaye njëkkalante gi yàlla digle nañ ko njëkkalante ci bunti yiw yi nañu daw jëm ci moom nañu daw jëm ci luy maye ak njéggal ak ngërëm
moo tax nit ñu baax ñi jamono ju nekk dañuy góorgóorlu ci njàngaley lislaam yi di góorgóorlu ci luy waral njëggal luy waral ngërëmal yàlla. loolu moo tax siiw na lool jàngkat yépp xam nañ ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ci téereem Masaalikul Jinaan wala sax ca Tazawudu Shubbaan da ngay fekk mu jàngale loo xam ne nit yàlla yi yàgg nañ koo jàngale ci bésu tamxarit te mbir la yoo xam ne lépp lislaam a ko jàngale muy woor bés bi muy julli ci ay raka naafila jokk ci mbokk saraxe lewi ay we tusngal ay bët raay bopp jirim jàng sóoratul ixlaas junni yoon yaatal sag njaboot ci dund muy mbir yoo xam ne benn boo ci laal da ngay fekk ne lislaam moo ko jàngale njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon mbir yooyu bu ku mel ni Moustapha Guèye toogee di wax ne bidaa la mel ni kuy taxaddi nit ñi di wax ne fii ba Makka ak Madina kenn mënta dindi li muy wax aha kay li mu wax lu yomba dindi la ndax nañ dellu rek ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu xam lii muy wax bidaa la wala du bidaa. balaa ñu yegg foofu sax nañ dellu moom ci mbindum sëriñam cheikhul islam alxaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu wa ardah. Sëriñ Tuubaa lim bind ci tamxarit moom la sëriñ ci xam moom lañ daan def moom lañ yar seenu taalibe waaye moom lañ jàngale. doy nañu sëkk Baye Niass rahmatullahi alayhi comme jamonoom yàggul lool balaa ñu yegg ci téereem déglul kàddoom. mu teer nag ci bésab tamxarit waaw fekk na seen yóbbal yépp jeex na yonent yàlla noonu ne ku ne na fëgg mbuusam lu mu dese ku am benn pepp fandas ku am benn pepp soñor waaw ku am benn pepp xam ñu boole yépp waaw mu mbaxal lu ko nag ñaam ca barke ñi lekk ko waaw mooy tamxarit ba tey waaw moo tax bisa tamxarit waaw ñu bëgg ba léegi waaw yaaxal ca dund ñeexal sa njaboot am na jikko yu bari ñu bëgg ku ko def ci bésu tamxarit waaw nekk na ca waaw siyaara nit ñi waaw ak bokk yi waaw nekk na ca jàng saaru lixlaas waaw junne yoon nekk na ca raay boppam jidim waaw ak sax ko waaw nekk na ca xoor bés ba yonent na ne ko xoor bésab tamxarit parce que jéeg fas naa ne waaw yàlla dana ko baal bakkaatam waa xat ma wéyoon de moo tax bés la boo xam ne ku ko xoor mu kaafaraal la mboolem bakkaati xat ma paase woon nekk na ca waaw yiñ bëgg ci bésam tamxarit waaw julli waaw naafila am na yuñ ca sib nag li nga xam ne waaw siina yi danañ ko def bu bés boobu ñuy fàttaliku rey ak Sidina waaw Huseynu waaw di yuuxu di dajeetu waaw kooku waaw loolu moom bañ nañ ko bañ nañ ci bés boobu ñëw ñuy joxe xisay rey ak Huseynu waaw di ko nettali yooyu yëpp ci daal waaw bëgguñ ko ne ànd ak nag bésab tamxarit lañ ko reyoon dañu ko reyoon waaw xeet lañ woo xam ne duñu yaakaar mukk ram pencam yàlla ndax Fatima dina taxaw pencam yàlla ci kanam yonent moom bu ko tax rek dañ ko reyoon rek koo xam ne ci ko war a xam moom day xubal nag kooku yaakaar ñu ci rek waaw moo tax bésab tamxarit waaw di def bu gën yàlla teral na ci fukki yonent yàlla noonu waaw ci la wàcce waaw ci gaalam gi waaw mucc nitam ña waaw xala ko de waaw ci la yàlla musalee yonent yàlla Muusa ci la labal waaw Firawna waaw ci la yàlla yëkkatee waaw yonent yàlla waaw Isa ci la yoonu sa génne waaw ci biirab jën wa ko gàttoon ci la yoonu sa boo demoon YouTube nga tàppe léegi waxtaanu cheikhul islam waxtaanu alaaji Ibrahima Niass ci tamxarit da nga jàkkaarloo ak vidéo yu bari muy wax ci làmmiñu boppam yii Moustapha Guèye di wax ne bidaa la kon moom dafa mel ni day wax ne sëriñam yaakaaram da daan woote jëmee ci bidaa da daan digle bidaa da daan jàngale bidaa te loolu wax ju rëy a rëy la lii mbir tey mbir rek mooy loolu Baye Niass wax ci làmmiñam te nga fekk njàngale mu mel noonu ci ay téeréem loola mooy li Sëriñ Tuubaa wax moom la mag ñu baax ñi wax te loola mooy dëgg mooy li wér moom mi wuuteeg moom moo nekk ci njuumte boo demee ci mbindum Baye Niass da ngay fekk laylatu nisfi min Shaabaan muy guddi fukki fan ak juróom ci weeru Shaabaan
Moustapha Gueye nee na jàng suuratu Ixlaas gi bidaa la waaye lan la alxaaj Ibrahima Ñas jàngale ci guddi googu da ngay fekk mu wax ne fii laylatin min nisfi shaabaana nuqil fadailun yaxshu ilayha man xaqal am na ay ngëneel yoo xam ne képp ku am xel dana daw jëm ca muy guddig nisfu shaabaan ngëneel la mooy lan mu ne fa inna man salla bi tilka laylati mi'ata rakaatin fii kulli rakaati faatixatal kitaabi bil ixlaasi 10 marratin ma al ixlaasi yatiihi xaafu malakin min al ali subhaanahu min qaadirin mufaddili laamun bi jannatin yubashiruunahu laamun min an naari yuamminuunahu kada salaasuuna ataw li dafci aafatihi wa 10 li manci makaayidi sheytaani an insaani nadamtuha ka durri wal marjaani ca mujj xasida ga mu ne la nadamahu barhaamu najlu cheikhihi alxaaji abdillahi fardi asrihi lan la wax fii nee na guddig nisfu saabaan ku ci jàng junney lixlaas lii Moustapha Gueye wax ne bi daal waaye ku ko defee ci anam gi mooy def ko ci téeméeri ràkk juróom fukki sëlmal benn ràkk bu ne faatiha ak fukki lixlaas téeméeri malaaka ñooy bàyyeekoo ca yàlla mi man lépp yàlla mi borom gëneel dikkal la fanweeri malaaka di la bégal aljanna fanweeri malaaka di la jox sécurité ak mucc ci safara fanweeri malaaka di la jañal ay gàkk-gàkk mu des fukki malaaka yoo xam ne ñoo lay fegal pexem seytaane ndax lii bidaa la bu doon bidaa la Baye Niass dana jël xalimaam di ko bind di ko jàngale di ko tasaare ay taalibeem di ko jàng di ko jëfee képp ku wax ji doy nga di ko jàng di ko jëfee kon lii mbir tey mbir rek mooy Moustapha Gueye li mu wax ne bidaa la dafa juum nañ bàyyi xel leen na àdduna du yàgg ba jàng alquran doon bidaa àdduna du yàgg ba julli ca ne yonent daan jullee naafila wala julli farata di doon bidaa àdduna du yàgg ba jël sa alal saraxe doon bidaa àdduna du yàgg ba ñeewante ab jirim raay boppam ñaanal ko wala jël dara jox ko taxaw ci moom taxawaayu wayjur di doon bidaa togg aw ñam jox sak njaboot loolu mënta nekk bidaa mooy lan mooy soppi njàngaleem yonent bi nii la yonent doon defee yow nga defee naneen lii la lislaam jàngale nga bàyyi ko fi indi loo xam ne yow nga fent sa jaamu yàlla goo xam ne lislaam xamu ko waaye kii jóg di julli ñeenti rakkam kii jël téeréem jàng saar ci alquran benn yoon junni yoon bu ko mënoon a jàng million yoon dëgg-dëgg ku wax ne kii mi ngi ci bidaa da ngaa juum moo tax fukki mbir yooyu ak ñaar danañ ci ñëw benn par benn Serigne Touba radiyallahu anhu nam ko jàngalee ci Masaalikul Jinaan maanaam soxna si laaj Moustapha Gueye nag day xeeñ ci ay waxam lool weddi moo xam lii Serigne Touba wax wala yeneen nit yàlla wax ko waaye lii dëgg mooy gis ngeen bañ nit ku baax ak weddi nit ku baax day tax a bon nit boo ko bañee lépp lu mu bëgg lépp lu mu jàngale nga ne loola baaxul te nit ñu baax ñi lu baax rek la ñuy jàngale kon boo leen bañee rek bañ nga ak mbaax da ngay xëy doon ko bon xamoo foo jaar ba bon waaye fa nga jaar rek mooy bañ ko baax léegi xool leen fukki mbir yi Moustapha Gueye sax nee na fukk la waaye sa dëgg-dëgg fukk la ak ñaar kon dafa juum sëriñ bi wax na ca Masaalik wattafaqu fi fadli ashura ala alladi yudaa bi taasuaa li kawnihi aksara minhu ajra fa asbitan sawmal jamii dahra boroom xam-xami lislaam dañuy werante taasuwaa ak xaasura mooy juróom-ñeenteel ak fukkeel ci tamxarit ban moo ci gën ak bu ci gënul Sëriñ Tuubaa nee na ñii ñuy nangu seen wax dëppoo nañ ci ne xaasura moo gën te dëgg-dëgg moo gën ndax moom la yonent daan woor niseroon na ne bu déwénee ma woor taasuwaa yàlla dogal mu wuy ji ko njëkk déwén kon ba lam defoon loolu moo gën lu mu defut xaasura moo gën taasuwaa waaye mu ne yow nag fa asbitan sawmal jamii na ngay woor yëpp deel woor taasuwaa di woor xaasura ku woor ñaar yi moo ëpp yiw ku woor benn bi bu dee benn rek nga mën a wooral taasuwaa xaasura ndax mooy ba gën mu tekk ne wa asbatu ashyaa fiihi tunqalu an sayyidil anaami fal tastaamilu am na ay mbir yuñ saxal yoo xam ne dañ koo toxal jëlee ci sangu bindeef yi moo tax mbir yi boo jàngee lu ci ne da nga gis boroom xam-xam yi jàngale ko ci seeni téere ci ay xadis ña jàpp ne xadis yi wér na gëm xadis yi ba indi ko ci seen téere
ak ñay weddi di wax ne xadis yi wérul ak la tax ñu di ko weddi loolu yëpp luñ xam la waaye duñ guddal wax ji ci loolu kon dañuy gàttal rek ndax qaayida bi matale moo ñuy xamal ndax lii bidaa la wala du bidaa fukki mbiri la ak ñaar mu ne wa asbatu ashyaa fiihi tunqalu an sayidil anaami fal tastaamilu salla wa sallama alayhi samadu wal ali wa sahbi wa man qad urshidu fukki mbiri ak ñaar mooy yan mu ne sawmun salaatun silatun wa kuxlu wa xuslu sadaqatun taqlimu dhufrin kuxlu mooy yii soxna si di xëcc Moustapha Gueye ngir bëgg koo weddiloo benn mooy sawmun koor yonentu moo ko daan def moo ko digle koor bunt la boo xam ne lislaam da koo ubbi gannaaw farata ji weeru koor mboolem bési at mi jàppal ne bésu feet rek lañ la xaraamal nga woor ko tey la tabaski tey la korite ak ñaari fan wala ñett ya sës ca tabaski lu dul bés yi bés bu la neexee wooral kon ku la fekk ngay woor bésu tam xarit mu an la yow li ngay def bidaa la kooku xamut li muy wax yonentu bi lislaam moo la may woor bés bu la neex yow mi yëg ne bésu tam xarit rawat na nitu yàlla bi nga xam ne yàlla xamal na ko secret bés yi xamal ko ngëneel yi nekk ci bés yi di woor lu bés bii nga ne ko li ngay def bidaa la dëgg-dëgg yaa ngi waxal yàlla lu mu waxul yaa ngi jiitu ci kanam yàlla ak yonent bi di xaraamal loo xam ne ñoom xaraamaluñ ko te loolu alquran da koo tere laa tuqaddimu bayna yaday llaahi wa rasuli wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraamun li taftaru ala llaahi alkadib moo tax jullit ñi nañuy teey balaa ñu naan lii bidaa la parce que sax boo ne lii bidaa la rek mooy kii def lii mi ngi jëf-jëfu safara jëf du ko yóbbu safara wal iyaadu billah te yow mi naan lii bidaa la bët bu set yaa ngi def loo xam ne fag nga sukkandikoo ba di ko def moom la kii sukkandiku di woor yow boo mënta woor bàyyil ki bëgg a woor mu woor boo mënta julli bàyyil ki bëgg a julli mu julli mënta doon bidaa li feeg yaa ngi koy def na ko yonent yàlla Muhammad jàngale kon sawmun salaatun silatun jokku mbokk alquran moo ko santaane yonent bi soññee ci wax ci ay ngëneel ak yi yow ñépp xam nañ ne lu baax la silatu rahim wa xuslu sangu nga xam ne léeg-léeg lislaam da koy waral farataal ko ci yow léeg-léeg mu doon sunna wala luñ sopp naka la ko nit di defee nga ne lii muy def bidaa la sadaqatun saraxe ak li ci yàlla wax yépp ak li ci yonentu yi wax yépp taqlimu dhufru lewi we mu bokk ci yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ne bokk na ci fitra ci juróom yi nga xam ne fitra la ci la bokk ci xadis yu wér nga bëgg a wax ne loolu bidaa la kuxlu muy tusngal ay bët ak li ci ne ci ay njariñ bokk ci loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daan def nga bëgg a wax ne lii bidaa la waaye iyaadatul marid mooy seeti ku feebar kañ la loolu doon bidaa ak ban bés ci at mi mooy bés boo xam ne seeti ku feebar dafa xaram siyaare ji boroom xam-xam raay boppu jirim jàng sóoratul ixlaas junne yoon yaatal sax njaboot ci dund gis nga fukki mbir ak ñaar yi benn boo fekk ab jullit di ko def nga ne ko lii ngay def dafa xaraam yow mi wax lii yaa def lu xaraam waaye yaa bëgg wuutu yàlla di xaraamal loo xam ne moom xaraamalut ko yaa wuutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di tere loo xam ne moom terewut ko ndax yëpp moom moo ko jàngale benn boo ci laal rek da nga koy fekk mu leer ci alquran leer ci yaxu xadis moo tax ñii wax bidaa te wallahi ñoom ña ngay def ci diine loo xam ne yàlla waxut la fenn yonent bi waxut la fenn ne lii lu ñu war a def la wala defee ko nii yow yaa gis ne lii lu baax la da nga koy def aw yiw am fekk la ci nga def ko nam la neexee keneen gis ne moom dafa bëgg a julli dafa bëgg a jàng alquran dafa bëgg a yaatal ak njabootam ci dund dafa bëgg a saraxe dafa bëgg a ñeewante raay boppu jirim dafa bëgg a tusngal ay bëtam lewe ay weexam nga ne ko bidaa la loolu njuumte mënu koo weesu te la ñuy wan ne ndax mbokk yi wax bidaa ci yu mel nii gannaaw ba mu leen leeree nañ ñu ne yii yëpp lislaam a ko jàngale dañuy sukkandikoo rek lu tax nga wutal ko bés ak waxtu bés yi yàlla moo la booyal ci yëpp ci bunti naafile yeeg jaamu yàlla yi lu la ci neex defal kon ku la bëgg a wax ne bii dafa xaraam bés sàngam laaj ko dalil jagleloo ko benn bés wallahi ñii woor taasuwaa ak xaasura di ci julli di ci jàng alquran di ci saraxe di seeti way feebar di siyaare borom xam-xam ñooñu mooy ñi nga xam ne dañ leen a yar ci ak njub ak mbaax même bu dul xaasura loolu la ñuy dëkkee dañ koy def ci fan yu baree bari ci seen dund kon jagle luñ ko bés te buñ ko yemale woon ci bés boobu sañ nañ ko
lu koy firndeel demal ci saxiixul Buxaari Abdullahi ibnu Mas'ud radiyallahu anhu ak ni jàngale rëyee ak ni mu doonee jaamu yàlla yiw wi ci nekk benn bés la daan jàngal ay taalibeem muy alxames bés ñu ne ko waaw tey nga ñoo jàngal bët bu set muy leen déedéet alxames laa tànn di leen ko jàngal benn bés ngir lan bañ ngeen yokkat bëgguma ngeen yokkat jàngale léeg-léeg day àgg ji doon farata ndax ki xamul nga war koo xamal waaye moom wutal na ko benn bés boo xam ne bàyyi na yeneen bés yëpp di ko ca def te kii yonantoo ko yar yonantoo ko jàngal sallallahu alayhi wa sallam ndax loolu muy def bi daala lu tax koo xam ne jàngale ngir yàlla la sàkku tiyaaba la julli ngir loolu la jàng alquran ngir loolu la saraxe ngir loolu la raay bopp jirim siyaare borom xam-xam seeti ku feebar yooyu yëpp ngir yàlla ngir jaamu yàlla la moom mu wutal ko bés nga ne ko li ngay def dafa xaraam li ngay def bi daala wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraamun li taftaru ala allahi alkadib moo tax am na yoo xam ne sa dëgg-dëgg amul solo mag mu toll ni alxaaji Moustapha Guèye xëy na bu doon wax ju mu waxoon ca ay jamonoom danañ koo nangul ndax xëy na am na nu meloon am lu nekkoon ci moom léegi kilifa la mag la am na fu mu toll xam nañ ngëm-ngëmam ak doxinam mën hëjëm moo nanguwul muy wax ne lii bi daala wala bu ko waxee moom yi muy def dana bàyyi lépp yoon wi mu nekk dana ko wàcc ba setti wecc ndax boobu waa day saxal ne loola bi daala waaye wal iyaadu billaahi loola mooy yoonu mag ñu baax ñi mooy yoonu nit ñu baax ñi kon kàddu yi mooy kàddu yi njuumte rek soxna si koy laajit rawat na bu dee ca ab télé la toog wala ab rajo nañu ragal yàlla bàyyi diine yàlla ju ñuy foye bàyyi jël ay ñoo xam ne amuñu xam-xam dañuy tañaxu di dem di wax lu leen neex di jokkoog ay nit di leen laaj yoo xam da ngay orienté di ko xëcc ci tonteel nii te loolu ci diine rek lañ koy def tey bu ñu bëggee wax ci wér-gu-yaram wala ñu bëgg wax ci politique wala ci économie laneen dañuy seet ñu am xam-xam bu leer ca loola ñoom la ñuy waxloo waaye bu dee diine ku jóg nga waxloo ko muy wax ay naxa xandang di wax di leblee ka fay ay bor wax yu teguwul fenn ngeen seetaan ko loolu war nañoo ragal yàlla bàyyi ko te xam ne lislaam du doxee noonu. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.